asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi nuyu bokk yépp di leen ndokkeel sunu bopp ci jotaay bii nu fekke muy jotaayu alquranul karim di ndokkeel sëriñ Xaadim ak ñi mu àndal daara ji yépp rek jàngalekat yeeg way juri donga yeeg ñi taxawu donga yi ñépp rek ñu ngi leen di ndokkeel tey ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu nangul leen te nangul nun ñépp liggéey bi nuy def suñu borom tabaaraka wa taala yaatal na aw yiwam lool ba kenn ku nekk lu mu la jox rek mën nga caa bokke ca yi woo te suñu borom ku nekk jox na la nee na inna allazina yatluuna kitaaballah wa aqaamu salaa wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniya yarjuuna tijaratan lan tabuur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlih innahu gafurun shakur su borom ne ñiy jàng téere bii di téere borom bi tabaaraka wa taala di alquran di taxawal julli maanaam di jëfee la téere ba di wax te la ca gën a màgg di julli gën cee taqoog doomu aadama waaye mu teg ca ñiy dundale ci di leen yàlla wërsëgal ci lu nëbbu ak ci lu feeñ ñoom ak ñay jàng téere bi ak ñi nga xam ne ñoom ñépp ñoo ànd di taxawal julli te mooy di def li téere bi wax di bàyyi la muy tere ñooñu suñu borom ne ñi ngi yaakaar yaxantu koo xam ne du lamb ndax suñu borom moom la ñuy jëflanteel nee na dala leen fay ba mat te fay ga sax moo leen di fixer prix ba ndax moo ko xam li yuwaffiyahum ujurahum man ngaa yor dara ne nangam laa koy jaayee fekk ñàkk a xam valeur am moo tax nga wax loolu waaye ëpp na loolu borom bi nag nee na moom moo leen di fay ba mag waaye yëgu ca waaye mu dolli leen ci mbaaxam innahu ghafurun shakur kon nag alxuraan ñépp mën nañ cee jariñu ña koy jàngale ñay taxaw ña koy jàng ak ña koy jàngale ci anam bu ñu leen mën a taxawoo rek ba tax ñu tala toog di jàngale ndax kiy jàngale moom ak kiy jàng mënatuñoo defi leneen moom la borom bi naan uhsiru fi sabilillah dañ leen a gaaw dañ leen a téye fi barab ko sax laa yastati'uuna darban fil ard mënatuñoo dem ak a dikk te xam ngeen ne wuti day laaj dem ak a dikk ñoom nag mënatuñ ko waaye teewul seenu doylu ak seenu fegu tax na ba ku xamul seen mbir da ngay jàpp ne dañoo womal yaxsabuhumul jaahilu aghniyaa min at-ta'affuf ta'rifuhum bi siimaahum laa yas'aluuna an-naasa ilhaafa wa maa tunfiqu min xayrin fa inna allaha bihi alim suñ borom ne ñooñu ñu gaw te kenn gënu ca jiitu jàngale ko toog alxuraan ak ñay jàng alxuraan ndax kenn ku nekk sa morom moo la fa téye yow sëriñ bi soo bëggoon a dem donga yaa ngi fi kon di la xaar doo mën a dem yow donga bi it mënoo dem ndax sëriñ bi mi ngi fi
kon ñoom ñaar kenn ku ci nekk dañ laa téye ci sa morom ñooñu la borom bi ne lu ñuy joxe fii sabilillah nañ ca jiitu. kon nag képp koo xam ne nekkoo di jàngale waaye yaa ngay taxawu ñey jàngale ci anam goo leen mën a taxawoo bañ mën a toog ca daara ja di jàng rek dugg nga ci biir loolu borom bi tabaaraka wa taala diggee ci yaxantu googu nga xam ne du lamb ndax loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne xayrukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allama ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan di ko jàngale te allama ji moom ñu bari jaar nañ ci xanaa mu néew ak mu bari waaye kuy doomi julli rek da nga jaar ci ta'allama alxuraan da nga jàng lëf ci alxuraan mu des nag wa allamahu ja nag foofu na moom suñu boroom moo koy jagleel aw nit waaye allamahu dafa yaatu du toog rek di jox bind gone yi di tari ci yow waaye la la jàppale ba nga mën a toog foofa te la ngay aajowoo bu jotee ñu andil la ko xëy ca suba di jàngale ba tisbaar ku ne xam ne wuti woo ab añ toggoo it ab añ te boo noppee ñu andil la ko reer ba noonu courant ba ñuy taal itam ka toog rek demut fenn xëyee ka gonte jàngale mënta fàggu lu koy fay waaye ñi leen wuutu ca loola nañ xam ne ñoo kookee toog di jàngale ñoo bokk jëf ñoo bokk tuyaaba bu gisee borom bi teg ca wa anfaqu mimma razaqnahum ba mu ne yatluuna kitaaballah teg ca wa anfaqu mimma razaqnahum ñooña foofa la ñuy dugg bu boobaa même aaya bi la lam leen dig ñoom la ko boole yarjuuna tijaaratan lan tabuur kon nag nit ki bu mu xeeb dara ci lu mu am bu dendeek daara lu mu am rek na ko cay dugal ndax kat danañ ko soxla lool fa ñu jëm bu ëllëgee foofa dara du fa doy waaye ñiy jàngale itam nañu jaayanteeg suñu borom tabaaraka wa taala sax ci njàngale mi bañ caa wut dara lu bay payeeg suñu borom tabaaraka wa taala ni ko Xusayfa doon waxee radiyallahu anhu ya ma'shar al-qurra istaqimu faqad sabaqtum sabqan ba'idan wa in axastum yaminan wa simalan faqad dalaltum dalalan ba'idan nee na yaa ma'shar al-qurra yéen mbooleem ñiy jàng alquran ak di ko jàngale istaqimu nee leen coow ci yoon wi wéy ndax kat raw ngeen joxe ngeen distance lu bare bari ñi ci nekkul sabaqtum sabqan ba'idan nee na su ngeen fa nekkee nag di tiiw yi lu ne ngeen xool ko lu nit yor lu ne ngeen xool ko wa in axastum yaminan wa simalan fu ne ngeen xool fa faqad dalaltum dalalan ba'idan sànku ngeen cànkute bu sori kon nag nañu ci góorgóorlu jox ko yitte yëpp rek te suñu borom tabaaraka wa taala ko jox yitte ji nga ko war a jox sa yéene sell ci xam ne yow daara ji du sa daara mu mukk ndax téere bi ñu fi jàng yow du sa téere ñi ngi koy jàngal suñu borom tabaaraka wa taala ay jaamam lañu ab téeram la nga di ko jàngal ay jaamam kon moom ngay liggéeyal bul ca wut aw tur bul ca wut daraja bul ca wut alal moomale ko suñu borom tabaaraka wa taala mi ko moom loola bu boobaa la shakka suñu borom tabaaraka wa taala dana jàpp ndal lu ko taxaw ba liggéey boobu mu ne wi kon nag nañu xam ne alquranul karim moom la jullit am ci kaw suuf mooy la suñu borom digee woon ne fa imma yatiyannakum minni hudan fa man tabia hudaaya fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun te beneen aaya ba fa man ittabaa hudaaya fala yadillu wala yashqa hudan boobee mu digee woon ba mu ne zaalika kitaabu laa rayba fiihi lam ci njëkkatin mooy hudan kon lam digee woon a ko waaw nee noon fa imma yatiyannakum minni hudan bu leen hudan ak njub dikkalee gu bàyyi koo fi man tàmbali téere bi ne zaalika kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin kon hudan baa ngo kon nag moo tax borom saati bi di wax naan man istaada ila llahi wahdahu wa kaana lahu alquranu sirban wa mahsila nee na koo xam ne sàkku nga njub ci suñu borom tabaraka wa taala moom rek def alquran muy di defar sa biir di defar sa biti defar sa biir mooy sag naan sirban mooy defar sa xol
waaye wa maxsila mooy defar sa bitti itam moo lay sang alquran kon mooy sang naan mooy sa cangaay sa melokaanu biir alquran la sa melokaanu bitti itam alquran la loolu ku ko def mat nga sëkk te itam yaay yeyoo la suñu borom tabaraka wa taala digg ci pay kon nag suñu Xaadim ñi ngi leen ndokkeel bu baax tey ñaan daara ji yàlla na yàlla téyeel ko boppam téyeel boppam daara yëpp itam ndax daara yëpp moo ko moom ku ca nekk ku nekk rek na nga xam ne suñu borom lam ne woon wa Musa alayhi salaam adistanatuka li nafsi loolu itam kii képp kuy jàngale alquran rek wastanatuka li nafsi jam ko waxoon ne ko yow dama laa liggéeyloo dama laa defar ngir man ngir nga taxawal ma wooteel ma diine waaye kii jàng alquran yi dafa mel ne moom yàlla moo ko embauché kii jàngale alquran kon nag na doyloo yaakaar suñu borom tabaraka wa taala rek